waa mbokk yi xibaaru diaspora ci Jolof TV comme ni ngeen ko xamee chaque samedi muy information yi nga xam ne ñoo gën a fës ci doomi sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew ñu koy organiser donc en collaboration avec Yok Radio tey nag mbokk yi comme ni ngeen xam ni ngeen ko yëgee ci journaux yëpp wax ko muy tukki bi nga xam ne président du Sénégal muy président Macky Sall mu ngi koy def di seeti doomu sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew te ci semaine bi ñu déggoon ko Espagne xam ngeen ne moom président Macky Sall demoo ñëwoon na fi Italie dem Gabon waaw moom de dafa mel ni wax dëgg yàlla jógloo na pour sargal doomi Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk ca bitim réew ca Espagne nag mbokk yi ba mu fa demee wax dëgg yàlla wax ju bëri tamit génn na fa moo di ne recevoir na doomi Sénégalais yi wax na leen ne bëgg na ubbi tamit bureau consulaire foofu ca Barcelone bi fàttali ne consul général bu Sénégal ca Espagne Madrid da nekk waaye bëgg nañ ubbi tamit comme ni mu ko waxee woon fii ci Milan xam ngeen ne nee na dina ubbi ca Napoli moom nag nee na aussi dina ubbi foofu ca Espagne Barcelone waaw mbir yi moom ak tukkeem nag ca Espagne dafa xaw nuroo nag bi bu Italie ndaxte association yi wax dëgg yàlla ñu ci bëri ñoom gisuñ seen bopp ci tukki moomu ca noonu fédération bi nga xam ne moo jiite association espagnole yi te kooku ñuy wax Momar Dieng Diop jiite ko muy fédération sénégalaise yi nekk ca Espagne ñoom daal wax dëgg yàlla mer nañ trop ci liggéey boobu ci mbir moomu parce que nee nañ dañ leen invité ba noppi fay daanuñ leen joxuñ leen parole mu ñu ci def nag benn lettre ouverte de tas ko ci internet su ngeen demee ci xalima ak ci yeneen journaux da ngeen gis mbir moomu waaw xanaa rek ñu wax li nga xam ne moom la président Macky Sall naral doomi Sénégalais yi nekk ci bitim réew ñu leen di woo diaspora moom nee na wax dëgg yàlla information bi xibaaru moo ko génne nee na confirmé ne nee na wax dëgg yàlla 15e département waaw 15e région la doon wax comme léegi région amul Sénégal département léegi nag yàlla diaspora bi dina nekk 15e département ni muy nekkee 15e département nee na bëgg na wax dëgg yàlla élection législative yi ñëw doomi Sénégal yi mën am seen candidat bopp nommé seen député yónni ko assemblée nationale bu Sénégal meneen mbir mi nga xam ne nee na tamit bëgg na doomi Sénégal yi nga xam ne ñu ngi jàng su muy doomi moodu moodu yi doomi immigré yi jàng ci réew yi mu def benn concours boo xam ne dañuy def chaque année concours meilleur élève de la diaspora fait nommé leen jox leen ay diplôme ba noppi wax dëgg yàlla feete leen foofu ca réew ma beneen mbir mi nga xam ne moom président Macky Sall wax na ko nee na doomi Sénégal yi nga xam ne dañoo am yeneen nationalité maanaam italienne wala espagnol ñoom bokkuñ ci visa yi maanaam visa yi pour dem Sénégal wax dëgg yàlla loolu ñuy wax exemption visa dina leen ko defal na leen ko ba pare kon maanaam sénégalais bu am nationalité italienne wala nga am nationalité espagnole sooy dem Sénégal doo soxla visa waaw mbokk yi donc loolu moo nekkoon xët yi gën a rëy ci visite yi président Macky Sall foofu ci Espagne ak ci yeneen réew yi waaw xanaa ñu yem rek toujours ci mbirum migration ndaxte xam ngeen ne loolu ñuy wax journée internationale des migrants ñu ngi koy feete donc ci àddina bi yëpp comme Sénégal du 18 ba 19 décembre lañ ko doon feete te thème bi nga xam ne moom la direction des Sénégalais de l'extérieur jël muy contribution diaspora sur politique bu bees boobu ñu koy wax PSE muy politique Sénégal émergent loolu moo nekk thème bi donc di fàttali ni journée internationale des migrants Nations Unies ñoo ko lancé organisation bi ñuy wax organisation internationale des migrants pour wax dëgg yàlla gën a jox doole immigré yi nga xam ne ñoo nekk ci àddina bi pas seulement rek waa Sénégal waaye nag immigré yëpp ci àddina bi waaw di fàttali ne aussi toujours dafa mel ni mbirum immigré moo xew fi mu nekk nii foofu ca France moom président François Hollande président bi nga xam ne mooy président français bi moom it inauguré na benn musée boo xam ne ñu ngi ko jagleel lépp loo xam ne ci affaire yi immigration ñu tuddee ko musée de l'immigration foofu sa France moom nag président Hollande nee na wax dëgg yàlla loolu ñuy wax pour doomi immigré yi maanaam immigré yi mën voter fal seen député wala fal aussi président de la république loolu ñuy wax le vote des immigrés wax dëgg yàlla relancé na ko mu nekk wax ju mag wax ju bëri loo xam ne indi na ko parce que bu leen fàtte ne kooku ñuy wax Sarkozy muy ki nga xam ne moom moo nekkoon président bi te léegi nekk ci opposition bi moom it wax dëgg yàlla xam nga moom liy politique am mooy fexe immigration ca France mu wàññeeku mu mel ni nag mbir mi wax dëgg yàlla indi na wax ju bëri foofu ca France kon nag mbokk yi waaw lii moo nekkoon information yi nga xam ne ñoo gën a fës di leen fàttali ne wax dëgg yàlla dafa mel ni mbirum waxtaan immigration moo xew ci àddina bi waaw
di commencé suñu président ak di commencé yeneen président yu mel ni yu France ak yeneen dëkk kon nag mbokk yi lii moo nekkoon xibaaru diaspora di leen jox donc rendez-vous semaine prochaine jërëjëf.